am de musóor bi sama musóor bi de comme ku boppam bi métti maa ngi mel ni rek ku meretam yéeg maa ngi mel ni rek ku meretam yéeg tubaarikàlla macha allah musóor gi di ngeen def plainte collectif ñaaf ma ko waa baax na ne musóor gi de war ngeen ko war ngeen ci waxtaan ak juge doyen Seck ne ko ne leen dimbali ci sama musóor yi fan yi sonn naa leen de tubaarikàlla macha allah nee naa leen tey nag tubaarikàlla damaa fas yéene ñëw def te décryptage déclaration de politique générale nee naa leen Elimane jawriñ gi Ousmane Sonko démb te 10h ñëw na nee na galañ biir assemblée nationale sol dara ju weex kàll ñu defe ne foofu la ñëm Ousmane Sonko laal leen yu blanc tubaari ma kàlla sàlla daal di taq montre tubaari kàlla daal di laal tuuti lipp rek bëriwut nag waaye laal na tuuti lipp rek xam naa ñëw pour gondeeg yooyu xam nga mu ne ko xam ngeen pm bande la nag bande cerveau la waa kay nee naa leen Ousmane Sonko a tenu 2 heures de temps d'horloge jël leen big bind gaaw anañu jël leen big maa ngi dem de Ousmane Sonko nee na laan a tenu 2 heures de temps d'horloge et a lu un document de plus de 302 pages nee naa la Ousmane Sonko boo kataragoon wala nga kurabët wala nga ndoxu siti mbala nga am feebar boobu ñuy wax wokkatu doo mën a def lii nga def ndax nee naa leen 2 heures de temps nga taxaw jàmmaarloog waa assemblée nationale wax ko ba mu jeex dàq tubaarikàlla ñu ne déeta waaye nga lire plus de 302 pages nee naa la kooku ca mu mënu ko nag tubaarikàlla doomu yaay Xadi Ngam beeg Mamadou Sonko bi kenn te yow ci réew mi nee naa leen Ousmane Sonko nee na tamit désormais nous allons payer les fixes plus de 200 entreprises françaises sont implantées au Sénégal ba pare te duñ fay ay impôts Ousmane Sonko nee na plus de 200 entreprises françaises ñu ngi implanté wu fii suñu réew di Sénégal te duñu fay impôt xam ngeen ne loolu jot nañ ñu moo tax moi je me demande les dirigeants qui étaient là comment c'est-à-dire ñoom bu ñu waxee ne bëgg nañu réew mi man daf may jaaxal quoi daf may ittoo ça m'énerve grave même c'est pas sérieux là plus de 200 entreprises nekk biir Sénégal heure bu weer dee wala bu at bi jotee ngeen dajale seen xaalis ak seen yëpp daal di koy jël xalal yóbbu ko ci seen banque yi denc ko fa ñun ñu toog rek di ŋaanga ko ñepp di compter pati lamp yi Ousmane Sonko nee na bépp homme d'affaires sëriñ taalibe wala ngay millionnaire wala ngay milliardaire tubaarikàlla da nga fay impôt de foofu moom sama xel dal na de ndax man nee naa leen tubaarikàlla man faqir laa yoroma néeg laa benn pandere laa am te sàkkar lañ ko wëralee sàkkar lañ ko wëralee man taaluma ventilo taaluma clim kon nag man fi mu ne nii ba ngeen ma faylu nar a faylu impôt xanaa ma dagg sama yàpp yaram bi rek fayee leen ko waaye yaruma de yaruma de Ousmane Sonko nee na tamit tous les bases vont quitter le Sénégal nee na yemul rek ci base française yi de képp koo xamante ne am nga base indi ko biir Sénégal ngay américain ngay éthiopien ngay suédois ngay poutinois ngay séeréer ngay joola Ousmane Sonko nee na yëpp vous tout le monde sans exception vous allez dégager seen base yi da ngeen koy jël ngeen dem ba seen dëkk ngeen samp ko fa du fii Ousmane Sonko nee na du fii de falaa yem ak génn Ousmane Sonko nee na fépp fu sénégalais di dem ñu lay la demande visa kooku tamit bu bëggee ñëw fii suñu Sénégal dinañ ko demander visa tubaarikàlla macha allah nee naa leen fu lay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko nee naa leen gafsa bi ñu doon jël di ko dund ak Macky Sall guerre bi dañ koy jël léegi transféré ko extérieurement guerre bi dañ ko transféré extérieurement fi mu ne nii gafsa bi extérieurement lañ koy dund waaw képp koo xamante ne ni bu ñuy dem si réew dañuy dagg visa yow it bala ngaa ñëw fii bala fee ba naan yaa ngi toog ba bëgg a jël dagg suñu ceebu jën national ñu toggal la ceebu jën bu xonq cur nga dagg jaxati teg dagg ñaam bi teg dagg supame teg dagg carotte teg toj tuuti kaane laal si tuuti masi daal di jël ci coppati ci bëgg jaxase bati ne bala nga naan nii visa bi danga koy dagg ci fer pere wala ñu ñuus la tubaarikàlla macha allah Ousmane Sonko loolu la wax Ousmane Sonko ma defee ne foofu lay yem Ousmane Sonko gën a xuus nee na désormais le Sénégal peut coopérer avec les autres pays mais que ça soit gagnant-gagnant maanaam ngeen ñëw di ñu nax jël suñu gerte gi jël suñu jën yi jël suñu yàpp yeeg suñu lépp jëndee ko 100 francs bu ngeen demee ba seen réew ya jaayee ko fa million wala ngeen jaayee ko fa milliard Ousmane Sonko nee na suñu bopp yi fi mu ne ndox lañ ci sol de ay nandite plein bon gré lañ ay nandite plein et bon gré ñooy wax ak yéen sénégalais yeewu nañ de jël nañ suñu indépendance ba Pastef yéegee ci parti bi ci pouvoir bi lañ jël suñu indépendance képp ko fi ñëw bëgg a coopérer ñoom day dekk gagnant que ça soit clair et net Ousmane Sonko tamit nee na dinañ installer haute cour de justice
pour mun a traquer non pas traquer pour mun a atte ñi nga xamante ne nii ay DG lañ wala ay ministre wala ay colonel wala ay ASP wala ay sous-officier ñoom ñëpp nee naa leen tubaarikàlla macha allah képp koo xamante ne nii jëloon nga alalu réew mi di ko yàq di ko pasaree ministre yi jëloon xale yi di leen yóbbu Dubaï di leen bëgg a jolle nee naa leen bëgg a jolle bi dina leen coûter très cher waaw très cher la leen di coûter ndax Ousmane Sonko nee na dinañ leen atte ci fair play alal gi ngeen lekk di ngeen ko goqe da ngeen koy goqe par la force nee na fa la yem ndaxte du ci delluwaat nee na Ousmane Sonko nee na mooy biri ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa muy waxati muy déwén Ousmane Sonko ko wax de bonne nouvelle pour waa diaspora nee naa leen Moodu yeeg Fatou yi Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko nee na seen validité de passeport yi da koy jëlee 5 ans yóbbu ko ba 10 ans ne ko Ousmane nag yaa mun nag sama xol bi est-ce que man lii dinaa ko mën a yeggali sax mon corps frigo ak yàlla mon corps frigo Ousmane Sonko nee na képp ko amati 18 ans dina la introduire directement ci fichier électoral bi maanaam xale yi nga xamante ne nii dinañ am 18 ans ba am ba ay 25 ans heure bu ñu bëggee vote jot ñu ne leen non vote tàllal leen xale yi nekk ci yedd mi di yaal naan xam nga quoi man dama bëggoon voter Ousmane Sonko quoi Fall bii li ñu def di yoon quoi ñu ngi nii jël sama carte d'identité bi defal ma non vote ñii am nañ gel ñii ngay nàmpal ñii gaañu nañ ñii tuberculose nañ Ousmane Sonko nee nañ loolu yëpp jeex na ci réew mi képp ko amati 18 ans dañ lay jël introduire directement ci biir fichier électoral bi nga xam ne jour vote yi tubaarikàlla macha allah ba élection amatee nag danga ràkk mi dajji lay waaye sàppare dem ba ci biir urne ba daal di tànn parti bu baax bi parti bu gën bi parti bu wóor bi nee naa la muy ban parti Pastef daal di jël seeni këyit dugal ko ci biir urne ba nekk fa dagal jàpp sa ñaambaru résultat yi génn ngoon ñuus leen tubaarikàlla macha allah Ousmane Sonko ko wax de waaw Ousmane Sonko de moo ko wax waaw ba tey rek Ousmane Sonko nee na tamit désormais au Sénégal il y a plus de 300 partis te parti boo ci jël parti politique boo ci jël ñii amuñ siège social ñii dañu cotiser ñii am ñett nit topp leen ñii nga xamante ne nii am na parti yoo xam ne seen parti yi njula lañ ko def njula maanaam ñënd ak njaay dañuy xaar ba élection jot ñu dem gis benn candidat nekk kaa ñu jaay la suñu récépissé ci fair play nga fay leen ay millions ñu door suñu daawul door ko seen daawoon xaar beneen élection ñëw ñu jaay ko Ousmane Sonko nee na loolu lépp dina fi den dema ne Sénégal jubal jubbanti lañ fi woote yéen bu leen fonto nday nit ñi gërëmoo sama yaram a tàng de sama yaram bi moom bu tàngee damay wax ay bal tubaarikàlla macha allah PM nee na tamit nous allons introduire l'anglais dans le système éducatif maanaam suñu école yi léegi dañ ciy dugal langue boobu ñu tuddee anglais waaw ndax man tubaarikàlla macha allah heure bii waroon naa ma fekk United tey noonu la United tey waxtu bii fa la ma waroon fekk waaw benn pas américain laa amoon sama xarit la ndeysaan mu ne ma dama lay defal visa ak invitation waaye lu yàq affaire bi daf ne ma xawaar yoo xaw ma la ma koy tontu mu ne ma xawaar yi ma defati okk toog di buub ba léegi ma ne ko may ma ñandoog ba ca kanam ma ne ko sama biir beegi daw paa bi dama yow ku bon nga yow bëggoo dara sa bopp ma ne ko jërëjëf mënumaa dégg anglais mënumaa làq anglais waaye nag tubaarikàlla lii nag c'est une bonne chose buñ jëlee anglais bi dugal ko si biir école yi xale yi di ko jàng suñu rakk yi di ko jàng loolu tubaarikàlla macha allah loolu ci la bu ànd ak temps double nee naa leen déclaration de politique générale bi lii laa ci defoon rekat pour ñi nga xamante ne nii jànguñu nasaraan man samay xarit ngeen nee naa leen xibaar yi wóor yi xibaar yi neex yi waaye xibaar yi christian yi waaye xibaar yi tàng jër di laq di faaya xale bu baax baa koy def xale baa ngi nii xale bu dawul ëkkin nee naa la tubaarikàlla macha allah fii la affaire bi fii la wala boog luy problème bi aimer partager commenter. DPG bi de gars yi mi ngi wàcc réew mi de maa ngi leen di ziar bu baax non Ousmane Sonko doy na war comme si rek ci soiru Sénégal premier ministre mus fi def déclaration de politique générale comme si démb mooy première fois DPG di am dégg naa am ko wax nee na wedam loo na ñu baree bari même ñi bañ sax dañu nangu démb dafa am benn ci étape yi dama xamul ci jamonoy élection législative yi bi ñuy def campagne bi dama xamul mitinu Mbàkke la dama xamul Géejawaay je pense que ni Géejawaay la yaakaar na fu muy waxee ci woyu Abdou Guité Seck bi di wax ka ni loolu Abdou Guité naan xutbu la wala mu jaddit la
nañu xamee baatu mujaddid mooy ab yeesalkat mu ni mën nañu dégg baatu mujaddid bi nga ndeysaan nga dégg rek modestie bi ne ci moom parce que Abdou Guité Seck moom la way te wax dëgg yàlla lu bari ci changement bi moom moo koy symboliser mais nee na moom tey mën nañ ko considérer ak bépp patriote boo xam ne ñoo ànd combat bi comme ay mujaddid pas comme ni ñu xamee baatu mujaddid ni muy li muy firi bokk li ci nit ñi di jublu mooy ab yeesalkat ci wàllu diine mais koo xam ni dafa ñëw yeesal nit ñi politique nit ñi yore réew nit ñi mais yeesalkat boobu tout le temps da koy dafa feeñ ci moom. te démb dama gis que ni loolu daf ko ñor daf ko yitteel parce que démb essayé na parce que benn moment bi nga xam ne classe Abdou bu ndaw ga ñu ko nekk di perturber ak yenn question yu kenn comprendre xam li xew ba pare bëgg a jaxase rek di poser yenn question yi invité na leen bu baax a baax ci il faut ñu changer nit ñi politique ci réew répété na ko benn yoon wala ñaari yoon defe na te man pour man c'est très important nit ñi essayer ñun Sénégalais yi ñu essayer jéem a avancer xoolal réew mi depuis 1960 rek léegi dañuy yëngu rek mais bougé guñ carrément am nañ équipe bii nga xam ne ñoo ñëw tey di ay jeunes bokk ak ñun génération comprendre lu bëree bëri jàng ci lu bëree bëri ci li ñu weesu am na erreur yoo xam ne waratuñ cee continuer di ci nekk wax rek pour wax politicien dafa war a arrêté man pour man te incha allahu rabbi man gëm naan dafay arrêté parce que en fait li fiy des di lappi-lappi ne ci politique bu njëkk ba ku ci nekk sax da ngay wooyee di en fait démb rek mi ngi koy wax Sénégalais yi malheureusement lenn ci politiciens yi man déjà du ma comprendre en fait pourquoi xanaa ñi amuñ ay nit yu leen wër yoo xam ne bu ñu ñibbee yenn saa yi dañuy waxtaan ak ñoom man defe naa loolu lu am importance la am ko am ku am audace su sañ la wax yenn yi parce que yenn yi boo ci nekkee da ngay ridicule laa la wax xale bu ndaw booy toog di la seetaan dafay ree yàlla xam na ko man dama koy wax souvent déjà politiciens dina toog ci débat wala taxaw ci hémicycle bi wax ba pare foog ni yow toj nga réew mi wala ni ko waaj wax xaw ma yaa rey ngay nekk fekk réewoo dara nit ñi dañ la jéppi ndax tellement dañu gis ci li nga ne te nit ñi du loolu mooy gisatuñ ñi loolu mooy lam importance wax rek pour wax ñi yooyu Sénégalais yi dañ ko dépassé te léegi nit ñi ils sont tellement intelligents ba nga xam ne wala bokk nit ñi ni seen xalaat changé léegi loo ku wax xam nañ lu tax ngay wax nit day commencé di wax nga mën a comprendre lu bëree bëri ci fi mu jëm maanaam gis nga même da gis koo bokkal kaa nga gis muy wax sax da nga koy jéppi yow nga xam ne boo ko gisee saa yoo amee chance gis ko li nga koy njëkk wax mooy saa yoo wax nga duggoon baaxul moo tax politique bi il faut man dama ko doon wax ci sama beneen compte bi jamono bi gars yi nekkee avant législative yi di commencé gars yi fi activé fi jugoon di coow ñoom buggaan ak ay Pape Djibril Fall dugg ci détails yoo xam ne man invité naa leen ba sonn ci ngeen jéem a comprendre changement bi Sénégalais yi def jéem a lire changement bi en fait malgré obstacle yi nga xam ne yëpp moo taxawoon ci diggante Sénégalais yi ak changement bi Sénégalais yi fexe nañ ba jàll obstacle yëpp ba indi changement bi ça veut tout dire am na lu bëri loo xam ni ku yor xel di xalaat war nga ko mën a lire ci changement boobu Sénégalais yi wala signal boobu ñu joxe signal fort engagement boobu ñu gis jeunesse bi am ko ci nit koo xam ni du dërëm la leen jox wala fukki dërëm lu lay idée yu clair la teg seen kanam bañ engagé wu autant d' engagement bi doon gis ci jeunesse bi di génne seen alal di tayle seen bakkan ak seen temps mën a tëdd prison ak génn am fierté loolu lu ñu war a lire la mais malheureusement lenn ci fi ngay regret yi ma doon gën a am mooy cette génération nga xam ne dañoo bokk ñu génération dama war am na ñoom ñu nag ñoom barki dem ak barkaati dem ñoo doon toogandoo même chose ci benn banc ci benn banc traversé di regretter ay rêve ay village bu Sénégal raté ci diggante Mamadou Dia ak Senghor ci diggante suñu diggante Cheikh Anta Diop di xalaat yu bëri ñu koy bokk am comportement yu bëri yoo xam ne dañ doon bokkandoo di ko en fait di ci am problème buñ daan gis politiciens yi di ko am te yow nga engagé wu comme di jeune jug ni da ngay def politique léegi bëgg a dellu ci comportement yooyu noonu ça m'a fait tellement mal man benn jamono kon wax lu ma wax ko ba nit ñi foog nii man problème en fait am na benn parti bu yow mënoo bàyyi
vraiment regret laa am parce que man damaa gëm ni gis changement bii ni ko noonu su ko Sénégal dafa war a changer ci biir ak ci biti ñii falu tey ay nit lañ yoo xam ne newuñ ci yi nit ñi ne gis nga boo nit ñëwee di ay patriote nga xam leen parce que ñii ñëpp di wax ñoo la gën a xam ngaa yi ñu jàkkaarloo lii ne ci ñoom ci patriotisme ñoo la gën a xam foofu gën laa xam ne ñii yi intérêt yi daan engagé nit ñi pour ñu dugg ci politique du loolu moo leen engagé ñoom ay loo ci am ak loo ciy doon ak loo ciy nangam ay nit lañ yu am gëm-gëm ni dañu am yéene changer réew mi te gis am leneen lu ñëw dolleeku comme pression ci seen kaw mooy nit ñi niñ jugee ànd ak ñoom malgré lu bari lu tax lu war a tax ñoom ñu xool li nit ñi ànd parce que président daan ñu fi sax yor xaalisam di fay ay déplacement di def lépp boo faloo même bu fekkee nit ñi ñoo la jàppale mën naa wax daanaka en fait benn existence nit muñu ko am sa kanam parce que lu bari yow yaa ko def sa bopp mais fii ñii seen lépp nit ñee ko financé te xeex bi yëpp nit ñi dañ ko bokk ak ñoom te gis loolu gis nit ñi ay nit lañu ambitieux am ay projet ubbi buntu yi ngis ñuy tracé lu fu bare bari ñu fay jaar foo xam nit mosu fa ñemee jaar yow ngay jeune même booy opposé parce que gis na man dama gëm ay opposant dama gëm réew mi am opposant dama gëm mais na nekk nañ opposé wu ci fi ñu toll bañ a dellu ci opposant bu njëkk ba di wax rek di jaxase di kii booy opposé wu li taxaw bari na yoon yi ñu xàll parce que forcément jéemal nga gëstu ji loo ci gis loo xam ne jàpp nga ne lii ay problème la wala ay erreur la génnal nga débattre ci waxtaan ci ak ñoom yooyu mooy affaire yi gis nga sénégalais yi sax dañ lay naw man damay gis nga man damay nekk patriote naw la parce que nit da nga objectif teg si parce que réew mi su baaxee ñëpp la baaxal ñi fi nekk mënuñ fi nekk éternellement boo amee benn taxawaay bi sénégalais yi bis na ñëw ñu jox la cër moo xam cëru député lay doon wala cëru maire wala cëru lu mu mën a doon parce que gis nañ sa taxawaay te gis nañ nit ko objectif nga patriote yi noonu la ñu mel loolu laa bëgg nit ñi xam parce que ñi gën a bëgg Sénégal mën naa wax ñooy patriote yi ñuy wax ñi gën a xam li xew daanaka mën naa wax ñooy patriote yi ñuy wax duñu ay nit yu fanatique wala yoo xam ni dañu ay toppum ndiiraan wala des choses comme ça ay nit yu Ousmane Sonko la gën a xam nit seen comportement yi dañoo xam nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee seen militants yooyu ak seen ay sympathisants yooyu xam koo tax seen taxawaay bi parce que xam nañ ñi leen topp duñu ay nit yuy këñëng nii rek xalaat boo am wala loo neex nga def ñu gon na si di défendre naaw parce que am na ñu yaakaar ci wala yooyu noonu changé leen te yàlla tax réew mi jot na mu changé ci biir ak ci biti te bàyyi détails yi ak wax rek pour wax ak di jéem wax pour jaxase fii kenn mënatu fee jaxase dara lu nit ñi mënul lijjanti soo waxee ba jàpp ne jaxase nga benn booy bu ndaw booy toog ci paasam li nga jaxase yëpp mu jubbantiwaat ko wan sénégalais yi liy dëgg yëpp ci biir da nga taxaw ensemble wax ko wala nga dem ci benn émission wax ko benn vidéo wala ci def vidéo bu viral am ay milliers centaine de 100 000 vies am ko sénégalais yëpp daj ñi jotoon déggoon sox ji fu sox ji yéegoon fu ko raw la vidéo boobu booy bi def di yéeg te du benn booy dong koy def nag téeméeri booy wala junniy booy mën nañ ko defandoo ku ci nekk vidéo am viral ñi am 50 000 vies ñi am 100 000 vies arrêté leen ngeen changé réew mi dafa war a changé Ousmane Sonko mii dafa ñëw pour yeesal am yeesalkat la na ko Sénégal jariñoo mooy xalaat yi mu andi ak gis-gis bu bees bu mu andi c'est très important. salaam patriote yi bëggee ziar leen. Naby Vision. di wax it ne wuy seen bàyyi ñëw na si na Ousmane Sall mi borom déclaration politique générale bu jaar yoon bi man de wax dëgg yàlla Senghor fekk na fii ci réew mi Abdou fekk ma fi Abdoulaye Wade fekk ma fi bépp premier ministre bu fi mos a jaar nag fekk naa seen déclaration politique générale waaye mel ni bu Ousmane Sonko bii gii dëgg bu ànd ak fulla ak fayda gii wax du jaar yoon wut lu neex ma sàmm wut lu neex ma dem ba ma xam daal jaasi la yoon rek gor ca digg ba bak si daal kenn suñu waaj yal na ko saa borom taxaw Ousmane jàppal na ñun ndaw yi surtout ñun ñu bëgg lu baax parce que réew moo gis nag am na ñu bëgg lu baax am ñu bëgg lu baax waaye ñun ñi xam ne bëgg lu baax bëgg réew mi ñu ngi la sant bu baax di la gërëm la ñaanal jàmm yàlla saa borom taxaw yow
président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak say ministres yi nga àndal yëpp yàlla taxaw leen ba li ngeen di liggéey saa borom yóbbal leen ko parce que xam naa yéen da ngeen a bàyyi lépp ngir intérêt Sénégal daraay intérêt personnel taxu leen a jóg kon nag ñun amuñu leen sant leen gërëm leen ñaanal jàmm suñu borom taxaw leen may lu wér surtout wér xam naa bu ngeen wéree yàlla bàyyi la seen xel moom fa Sénégal fa Sénégal di nga yóbbu Sénégal fu sori ba xay kenn du fi namu dara waaye nag sax lu baax loolu nga def teewul doomu xaaj yi dinañ jóg tey jii ak suba mooy dulkat yi nga xam ne ay journaliste lañ ak i chroniqueur dulkat yi nañ jógaat noonu popula noonu yi waaye di ngeen xam ne yéen noonu yi ak chroniqueur yi nga xam ne yéen a fi nekk ci réew mi ak seetal suñu journaliste yi nga xam ne duur rek lay def li ngeen wax nag créé te ngeen seen rumeur da ngeen dugg di créé waaye di ngeen xam ne ñun fi ngeen fi fekk ak fenkat moom maanaam ci Sénégal fii ab journaliste ak ab chroniqueur da ngeen di jàpp ne fii ni seen wax mbalit la ci taux bi rek lay jaar jëm géej ndoxu duus ngeen fi ne nii ndoxu duus yi commencé ci ngeen de pajal foroxal yi waaye di ngeen xam ne ndab bu ngeen am ci réew mi ndax dëgg moom fi ne réew mi ku fi bëgg ñu dégg moom day wax dëgg ak luy jaar ndax kenn dafa Sénégal yëpp yeew na waaw toog nag yor sa plateau télé war cee wax lu lay nawee nga wax Naby Vision koy def sa problème bopp rek la waaw fii kenn mënut a manipuler kenn fii ni ku nekk yaa ngi journal sa bopp fii ku nekk yaa ngi fi yor sa télé bopp télé ci poche bopp amee ba léegi kenn juumatu fii ku fi toog duul ñu ku fi gont duul ñu xëy dindi say duul ku fi xëy duul ñu gont dindi say duul dimbali leen nit ñi may nit jàmm Sénégal jàmm lañ soxla ak salaam xam nga ñii ku leen gis xam ne ñu dugg nañ ñu am jom ñu am fulla waaw man nag ñeent dul kër yi ñi ma jigéen waa Sen TV waa TFM ak Abdou Nguer doomu xaraam jooju kooku gémmiñu guddi gi mel gémmiñu gu xasaw googu nga xam ne dul naa dul ba yàqu yow dégg naa ngay kër dégg Ndeye Khady Ndiaye moom ci kër histoire bi ne yow nag benn sàmbaay boobu xam boo xay tikkoo sa kër ndey dara tikkoo sa kër baay dara téyër la woonu ba daw bu liggéey nga tir yaayati jàmbur daw Ndeye Khady Ndiaye nag daa moon métier dégg naa nga naan Ndeye Khady Ndiaye lu mu wax kaw ba suuf ay fen la yow mi yaay fen ak ñi nga toogal ak sa néegam ndey ak sa néegam baay ak ñi nga xam ñoo lay déglu gëm la yëpp ay doomu aram ngeen nekk la jàmm patriote mag bi wasalaam. asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ba ziare leen muy mel ne fan yi moom assemblée bi moo wax dëgg yàlla maanaam mi ngi amal njariñ réew mi bu baax a baax muy mel ne nag depuis Sénégal ba tey moom assemblée mosuñoo amal njariñ waaye fi mu ne nii moom mi ngi amal njariñ bu baax a baax suñu kii la fa nga fay dem di fa waxtaanee loo xam ne bii kat manees na ko Naby Vision maanaam waxtaan yi manees na ci am yaakaar ndaxte ba démb def na politique générale bi ñëwaat nañ démb ci samedi ji taxawal haute cour de la justice bi muy mel ne kon xam naa ni danañ yegg ci maanaam wàllum admission boobu ñu doon wax tamit loolu nag Aïssata Tall Sall buloo dégg ngeen ko nam ci waxee nee na ne ngeen da ngeen koy dindi leen ne ngeen da ngeen koy dindi leen ay ca bismillah loo baa ngi noonu bu ngeen ko dindee bu boobaa di ngeen gis conséquences yi wax na ci daal lam cee wax yëpp waaye xam naa ne man li muy wax ñàkk xam daal la mu waral bëri na ñàkk xam li mu waral bëri na man nit def lu ne wengeeral ñu lay sakkanalal ca biti gi nga jóg di jéem a jaay nit ñi élégance ak maanaam wax bëreeku réewaleku doyadeeku doyag waar man loolu jàpp naa ne wax dëgg yàlla wërta mën a am ndaxte ñi bu fekkante ni maanaam bi gars yi toog dañ leen a jëloon yóbbu ci kaso ba tëj leen ba noppi dajale dossier yi nga xam ne bi moom lañ def jëli gi seen bàyyi Macky Sall indi Naby Vision pexe jëli ji ko wala sax bàyyi ko sax warutoon jàpp naa ni tey jii waruñoo dem fa nit ñi di tàbbal seen i kàddu ngir ñu war leen cee tontu lu am njariñ ba noppi indi leen ko ciy jëf ñoom saa yooyu ñuy dem ba fay am place muy Assemblée nationale loolu moom ak càggante la dégg nga ba tax na kon càggante kooku lu ñu war a rectifier la li ñu koy rectifier mooy nekk fi naan da ngeen fi bàyyi réew mi ñu leen jox di ànd ak ñii naan da ngeen di wuy ji ci ay tribunaux yi demee noonu loolu moo wax dëgg yàlla dañ ko nangu jël leen ñii yóbbu leen at leen tëj leen wala ngeen jël leen tëj leen parce que li ñu def leen weng ci penc mi la lu ngeen fi ànd ak ñoom di dem naan moo mën a ngeen moo mën a naan amu fi loolu moo wax dëgg yàlla boobu amul ba leen fi bàyyi liggéey bi leen di liggéey loo di dem di naan da ngeen di wuy ji ay procès c'est Ousmane waxuñu la nga jéem a nekk fii nag di jéem a affaire yi démocratie nangam di jéem a tolloore affaire yi di nga tolloo nag nit ñi ci seen i kàddu tolloo nag nit ñi ci seen jëf loolu dogalu yàlla du dogal ma Samba du dogalu ma Demba dégg nga amul lu ngeen fi war a jéem a nekk fii nii di ko jéem a tolloole seen bopp yi nit ñi parce que loolu ginnaaw du dogal bu yàlla yéen mënoo leen ko mënatoo leen tolloo nit ñi côté boobu noonu
ñii jël leen ngeen yóbbu leen tëj leen waaye ñu may ñu jàmm ci penc bi quoi ñu doxal réew mi mu dox ñii liñ sàcc boo ko jëloon indi ko ci ñoom liñ lay jéem a nekk di la ko jàmba naa la ay dund bu seer yooyu boo ko dugalee dund bu yomb liñ sàcc liñ lay wax ñoom ci courant bu seer boo ko dugalee courant bu yomb liñ sàcc boo ko indee boo ko dugalee ci gasoil beeg essence bi mu yomb liñ sàcc boo ko dugalee ci faj mi bakk fii ba mu bakk faj mu yomb kon ñii ñooy ñen maanaam boo ko dugalee ci transport la même chose ci loo ko dugal mbay mi tout loo ko dugal rek mu am mu fàtt fay buntu ay centaine de milliards lañ sàcc liggéey di leen ñii dem di leen fële ñu noppal ñu ci penc Naby Vision. damaa ngi jégalu bu baax quoi